xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD brigade de recherche bu Saly de la compagnie de gendarmerie de Mbour daan nay defeere ci àjjuma gi ab présumé homosexuel bu woy tur Emoulo ngir incitation à des actes impliqués et contre nature. Son arrestation nag mi ngi am ginnaaw ab dénonciation reçue par cette unité de lutte de la Petite Côte domicilié à Diamaguène Sicap Mbao. Marchand ambulant boobee am 26 ans moom mi de doon na jéem a nag jël ab xale boo xam ni élève coranique la bu woy tur Ndaw bu am 19 ans boo xam nag jamono boobee da ngi nekkoon ci ab école franco arabe de Mbour daal koy proposé lu toll ci 100 000 francs CFA ngir daal di am ak moom ay rapport sexuel. ci loolu yi nag daal daan na koy envoyé woon ci WhatsApp ay vidéo pornographique di wane nag daal des hommes commettant des actes contre nature ci guddik 5 jàpp 6 avril bi mu nu jotee mu daal di contacter par le téléphone pour lui exprimer ses sentiments en présence d'un camarade témoin de toutes les conversations. Ndaw s'est confié à son grand frère maître coranique au sein de leur école. Face à la gravité des faits nag daal cette dernière a saisi aussitôt la brigade de Saly en présence de la victime. Exploitation au téléphone bi nag daal moo tax kon ñu daal découvrir les vidéos compromettantes envoyées par la mise en cause ci instruction enquêteurs yi nag daal et après avis du procureur de la République près le tribunal de grande instance de Mbour. Ndaw mii ñu daal tendre un piège wala boog mu daal tendre piège ki nga xam ne moo di suspect bi daal koy jox ab rendez-vous ca fa nga xam ne moo di sem bu Thiaroye Gare. ay gendarmerie yu nekk en civil de brigade de Saly daal ñoom lañ déployé woon ca foofee ca Thiaroye à son arrivée Emoulo daal koy interpellé daal koy embarqué à Mbour à bord d'un véhicule banalisé. Interrogé ci projet verbal, le suspect reconnaît sans embâche les faits, précise avoir obtenu le numéro de la victime via Facebook selon des sources de Seneweb. Proche du parquet au terme de l'enquête, Emoulo a été présenté hier vendredi au procureur de la République. kon nañu wax ne ginnaaw dossier Pape Cheikh Diallo bi am na yeneen dossier yu bëree bëri ci mbirum borom ñaari tur yi ñoo xam ne dañ leen di daaneel ndànk-ndànk abonné leen ngeen activé notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen